boutique bi became one of its best bi nga xam ne directeur bi sax bëggutoon benn boutique am fa. ci kaw loolu ci biir même hôtel bi because of ni ma décorer boutique bi ak ni boutique bi mel. ñu joxaat ma beneen boutique ci biir hôtel bi. ñu ne comme que man maa mun a def lu rëy lii. ñu joxaat ma beneen ci gannaaw which was called Typico Canario. boutique yi Typico Canario bi I imported loo xam ne Canary Islands ñu ngi koo liggéey si 7 islands soo xamee the islands of Spain are 7 so dama dee collect wines si dëkk yooyu seen typical foods yi which is their mojito mojo is like a sauce different sauces from all these islands different cheeses from all these islands so I made it in a like a bodega soo fa demee di nga mos mburu ak salsa ak cheese then nga decide lan nga bëgg a jënd so that was called Typico Canario so these are the 3 businesses yoo xam ne yóbbu naa ko Espagne am ay employada espagnol su ma jëkkër ne ma nag il faut nga jàng espagnol so léegi du ma àndaateeg yow nga dem si boutique yi so si foofu ma try be di waxtaan ba jàng Spanish because all the staff were Spanish waaye di ci sant yàlla trop parce que loolu ubbi na suma bët ne comme man nit ku ñuul jigéen jóge Gambia war a téye Gambian flag bi so high 1995 tase naa fa ak Sir Dawda Jawara ak Lady Her Excellency Lady Chilel Jawara ci benn event bu am solo xam nga bañ mit ñu waxtaan ñu kontaan si man trop man tamit ma kontaan si ñoom parce que they were my former head of state seeti leen si seen hôtel bi xam nga ak yooyu so it was a very nice encounter because ñun rek a nekkoon the only black people in this whole massive event which was a very high profile event in Luro Park and so sant naa yàlla loolu yëpp mun a am si suma life ba tey loolu yëpp du tax doo encounter racism amoon na benn tubaab bu ma gis maa ngi taxaw si suma boutique yi Juwela bi mu gisee ma taxaw foofu ci guddi parce que Juwela bi daf ma doon tëggal ay jewelry ma dem pour collecte ko nag péruvienne la jigéen ji ne ma loo fee def si Spanish ¿qué está haciendo aquí? Fuera de aquí una negra mooy loo fee def yow nit ku ñuul nga fuera génnal fii you know get out of here ma tontu ko ma ne ko dama ñëw gis fii mu ne déedéet da nga ñëw pour sàcca parce que maa ngi sol hoodie sol jogging dama doon train ma demaale si boutique bi pour jëli suma bagage yi ba ma duggee Juwela bi séen ma mu génn si mu ne jigéen ji loo am ak kii jigéen ji ne ko non dafa bëgg a sàcca mu ne ko mbaa xam nga kii kan la mu ne ko yow doo def loolu mu dugga si biir boutique bi ba tey di ma yuuxu waaye sant yàlla next day bi ma suma lawyer bi I had the best lawyer in town obviously ñu suu ko court moom jigéen bi waaw ñu suu ko court for calling me una negra and you see just pour one la rek soo accepté certain things in your life dafa continue while you stop it before it starts wax dëgg waaw so because Espagne Tenerife dëgga ñëpp a ma fa respectoon amoon naa fa cër torop as a black woman dimbale naa ñu bari ñoo xam ne africain lañ xooluma ndax sénégalais lañ ndax dimbale naa leen daal jàppale naa leen because dama daan jënd seen bagage yi def leen access si Luro Park because Luro Park pour access fa is very difficult so loolu yëpp def naa ko foofu noonu so si court bi nag yàlla def ma gagné ma win and they set an example for her even though I gave a pardon waaw am na solo si wàllum dimbale boobu noonu la ñuy ñëw dimbal bi gis nañ ne yow tamit taxaw nga pour jàppale jigéen ñi bi nga jóge ko fi nga li nga wax ni yëpp achievement yi nga am nii yëpp masha allahu taala jigéen yi nga xam te ñooñu nga dee taxaw pour jàppale loolu naka nga ko commencé di ko def naka nga amee xol boobu pour ne yow da ngay jàppale ay jigéen well
xam nga lu yàlla def si yow kenn mënu koo génni. wax dëgg même tey bu fekkee ne dama ne man dama soona parce que ku ma dimbale ñaareel ñu fay ma lu ñaaw. dama diskone duma ko defati. boo ko waxee sax yow si sa boppa di ko wax xam nga ne du dëgg. parce que yow yàlla mayut la xol boobu. pour nga mel noonu. nit ki noo mun a mel rek moom nga mun a mel. su ma benn bàjjen mosoon na ma koo wax. dama mer ma ne ko du ma defati lii du ma dimbalewati lii mu ne ma yaa ngi wax rek ëllëg rek soo gañee woon soo amoon benn gañee woon ñu ne kii win na 20 millions di nga jël xaalis yëpp nga séedaatle ko. ma ree mu ne ma gisuloo yaa ngi ree te nga ne yaa ngi mer. so xam nga you can always because of benn bad experience lu war a tax nga ne doo mun a dee dimbali. this is life. you know you meet different kinds of people. and jigéen il faut que ñu jàppalante. il faut que ñu dimbalante. because yow doo mun a toog nga xool sa moroomu jigéen di dem through loo xam ne dëgg-dëgg yow sa boppa sax xam nga ne it's not right. you speak out. you speak up. man am naa xarit yoo xam ne fekkee naa issues seen biir kër. ma jàppale leen taxaw ci digg bi. in America is the same. so duma ko nangul kenn di abuse jigéen because one I was in an abusive marriage. xam naa naka la mel. second tamit soo ñëwee Gambia. nga ñibbisi nga xool dëkk bi dem from Banjul to Koyna di xool nga gis jigéen yi ni ñoo sonnee dem si marché bi gis jigéen yi di enu saakul li ñoŋ. xam nga gis kenn dimbalewu leen. you begin to ask yourself what went wrong. fan lañ nekk ba jigéen war a dem to this level. xam nga ba suñ doom yu góor yi sax dañoo gis mère bu nekk di pousse sax duñ ko dimbali. man bi maa nekk Gambia boo gisee mère di pousse te nga nekk ndaw. dangaa ñëw nga jàppale ko. doo ko nangu sax mu soona ne ko mère fooy dem ma dimbali la. waaye jamono biñ tollu nii dem nañ ba nga xam ne ndaw yi seen boppa ñoo respectu sax seen kilifa yi. surtout jigéen. soo respecté nga ciral sa ndey. wala say waajur. di nga barke di nga dem fu sori. parce que xëj na du la ko wax waaye every time nga dimbale ko dina ne jërëjëf boobu tiyaabo la. jërëjëf boobu li moo def si yow dafa rëy. so bi ma ñëwee nag ci tànk yooyu laa taxaw. di jàppale ni ma munee. door nag di ko def yaatal ko. through suma organisation bi ma ubbi. tuddoon Saint Foundation. ma change tour bi def ko Africa Initiative. di ci dimbale ñu bari. lopitaan yi léegi nga dem lopitaan Banjul. gis maire yi jóge si dex gi. ñu ngi fanaan si mbedd bi parce que amuñ fuñ dëkka amuñ fi ay mbokka seen doom yaa ngi admit to the children's hospital. ndeysaan nga gis leen si mbedd bi di nelaw. nga toog a añ ñoo toog a añ suma benn xarit ko start sa aratu. di togg añ di yóbbu man tam ma jàppale ko ci. ñuy yóbbu and it's very shocked dangaa nit sax mu leen non aw ma xaalis pour jënd ma ne ko du pour jënd. añ la ñu kontaan. ndeysaan xëy na 3 days ñu ne lekkuñ. so loolu rek dafa daw yaram. ñun war nañoo am système boo xam ne lopitaan boo xam ne we should have some meals. understand nga. même bu fekkee ne sax ñi nga xam ne dañoo ñu indi seen doom yi xëy na suñoo bokk si meals yi sax ñu jaay leen plate. at least they have access to say okay xaara plate fii $5 wala plate $10 at least they have access to food. lopitaan bi dañ war a am lekka. you understand. tey buñ waxee ne amuñ fu ñoo jaayee suñ vegetables yi jigéen yi amuñ fu ñoo jaayee seen vegetables amuñ fu ñoo jaayee lii we need to create the supply chain. the hospital is one of them. the schools are one of them. so loolu yëpp dafa dimbali waaye suñ ne dimbale jigéen rek ñu ubbi la garden. suñ ne dimbale jigéen rek ñu ubbi garden kafoo yi ubbi garden bi is fantastic but then there's no supply chain. so all you're doing is creating them to overwork themselves with no outlet. waaye soo ubbee garden nga create supply chain covid bi mu xewee supermarkets yaa ngi empty. our supermarkets should not have been empty because we have a supply chain. these same gardens could have a small nakal tuddaati factory nga xam ne mun nañoo jega tomato paste tomato puree chopped tomatoes. they can supply the markets. they can supply the supermarkets. vegetables they can supply everything which is a storage facility. so there's a lot of things that are not even nakal tuddaati rocket science. it's just common sense.
building a storage facility boo xam ne dinañ mun a store bagage yi mun koo process mun a supply lopitaan yi nit nañ lekka school si nit lañ lekka ñun léegi school si sax doo leen duñ dee lekka ñaata xale lay dem school duñ deewoo ñaata xale lay dem school duñ añ suñ ñibbee seen parents yi amuñ xaalis sëñ nam ñu ngi lekka ñu ngi togga benn meal a day a meal a day because yaay yi doole nekku fa dangaa gis yaay bu jaayi ba ngoon ñëw munta tooga sax lu correct waaye mu tooga man ñaata nit laa dimbale jox lekka ñu ne hee anti yaa ma jox lii yëpp lii de dina naa ko tooga 1 week dafa daw yaram loo xam ne maa yow suñu biir kër xëy na benn dee lañ koo lekka mu jeex ndax mun nañoo wax ne jafe-jafe yi nga fi lim yëpp mu tax ngay jàppale jigéen ñi ak ñëpp ndax loolu moo tax nga dugg ci wàllum politique bi nañ ñëw ci politique bi ndax loolu moo tax nga jël jéego ne yow da nga bëgg a taxaw pour jàppale nit ñi nekk président ci réew mi nekk first female president su fekkee ne yàlla may na la ndam jooju noonu leen ndax loolu moo tax nga jël jéego boobu loolu moo tax te taxawaluma suma boppa am nga nit ki taxawal sa boppa ak nit ki taxawal la dafa uti dama nekkoon ci politique di jàppale yeneen politicien jigéen yu bari gis ma fa gis ni may dawee ni may liggéeyee te aw ma ci te defuma ko woon pour position yàgg nga ci politique balaa ngay 2016 okay. waaw so 2015 duggoon naa ci politique pour dimbale agenda which was li doon xew ci dëkk bi because soo fi nekkee you have no choice but to be part of because dëkk bi comme right now rek ne dëkk bi mel ni meloon was very bad so ku nekk rek you feel how can I contribute so ni nga contributer let me go and help a political party let me go and help a political entity dégg seen agenda bokka jàppale leen jigéen yi tamit gis suma daw suma liggéey kontaan ci torop waaye ñu dem ba ci kanam li ma doon expect ak li ma gis was different so ma step back even though it went on ku nekk rek sooy bàyyi nga bàyyi si naka tuddaati si good faith waaw parce que ñun ñëpp amuñ benn xalaat ñun ñëpp amuñ benn direction dimbale waat beneen political party pour set leen up ñoom ñoo ma oo waaye the same thing ma realize is more or less the same kind of setup is the same mentality and man dëgg yàgg naa bitim réew yàgg naa tukki yàgg naa toog ak nit ñu kilifa yu bëri boo xam ne pour man politique bi ma gis it was not I don't think it was favorable or is favorable for the Gambia so ma bàyyi bi ma bàyyee nag fii laa toog suma office ay ndaw ñëw fekk si ma ne ma Anti Marie gisatuñ la si meeting si man leen waaw dama stop déedéet yow yaa tax sax ñun ñu daan ñëw si meeting bi parce que yow boo waxee rek ñun dañ doon xaar sax ba dem congress ñu select la man leen déet loolu ëpp naa def man is enough I do my charity ñu ne ma déedéet ñun dañ bugga pour taxawal la ma ne taxawal ma ne hey no let me just be comfortable I'll still do my charity so si loolu ñu nekk di ma convince di wax am nga mit seen kilifa yi ñooñu tamit yokk ma xel ne déedéet yow yaa ñu mun a taxawal suñ doom yi wax nañ lii ñun dégg nañ li nga wax yow yaa ñu mun a dimbali so at some point nga ne su fekkee ne maa ngi doon dimbali political parties te ñii dëgg teg nañ fee si man let me give it a try waaye dama leen ne si kaw benn kàddu ma taxaw independent because ni ma gisee political party structure bi I'm not too happy with it because it's the same trend it is set for dictatorship ma ne ko léegi soo leen nangoo mun naa dugal suma letter bi as an independent aspirant ma taxaw independent ma ne ko su ma taxawee independent ci lay mun a oo ñëpp ñu ñëw bokka si ñëpp ñu ñëw jàppale ma ñu nekk benn ma ne ko parce que Gambia suñ nekkutee benn duñ mun a dem so based on that gars yi agree bés bi maa yóbbu suma letta sa IEC dañ ànd ba foofu ñoom ñëpp a ñëw bañ àndee ba foofu ma toog si moto bi ñu ne Anti Marie déedéet dangaa wàcca ma ne ana da ngeen a foog ne damaa daw ñu ne déedéet you have to come down we take the letter waaw waaye sant naa yàlla si tànk boobu laa taxaw te wax naa leen ne yéen ak ma taxawal bu leen ma yóbbu ba ci kanam ngeen bàyyi ma man kenn may dem waaw because comme que yéen a ma taxawal da ngeen war a nekk suma ga te ba tey macha allah sant yàlla ba mu bari ñu ngi korto ndànk taxawal nag pour jigéen ak ndaw dafa metti because jigéen yi amuñ doole ndaw yi amuñ doole
so lenn rek laa leen wax même bu fekkee ne amuñ sax xaalis pour print t-shirt ma ne ko ñu sol suñu takka suñ malaan yi wala sol suñ jogging bi sol suñ cap takka suñ t-shirt yi ñu dem ñu vote loolu moo ëpp solo parce que t-shirt bu nekk is $200 soo bëggee print 1 million t-shirt at $200 that's $200 million man pour man mathématique boobu noonu xaalis boobu am na lu bari lu mun a liggéey si dëkk bi waaw man leen su fekkee ne da ngeen bëgg a t-shirt xaalisi t-shirt bi jox leen ma ko ñu dajale ko ñu jagar right now as I speak ñu def ay developments moo gën so ñoom tamit ñu xool parce que nit ki soo jagaree t-shirt you don't calculate xamuloo calculation bi until you put it in figures and then you show it to them then they realize wow it's a lot of money so and then suñu la laykutee next thing ñu dem lakka ko wala ñu dem use ko fobeerekaay so that's $200 you just flush down the toilet so I don't believe in that I believe in ku nekk sol li nga am jël sa carte bi dem vote pour change so ay ne da nga bëgg a wecceeku wala da ngeen bëgg a change bon sa lu nekk sa waxin sa everything daf ko war a mel waaw suñ ñëwee si politique bi si boppam yow lan nga gis si politique gi Gambie lu la doyut daal loo xam ne doyut la neexul la dara te muy dem si politique bi soo sañoon nga change ko well liñ war a change dafa bari fii politique bi ma gis it's like a one man show party leader bi dafa mel ni moom mooy buur bi su jógutee kenn du jóg su demutee kenn du dem ba pare yaa ngi am political party ñu dugga si biir office buñ duggee si biir office ñëpp dañ war a nekk ak political party boobu noonu léegi ana ñi nga xam ne votuñ wala ana ñi nga xam ne bokkuñ si benn parti ana ñi nga xam ne ñooñu beneen parti lañ bokka nga gis xaajoo bi am loolu yàgg na fee am te dañ war a break cycle boobu yow doo nekk parti A nga dugga parti A rek a war a nekk si office bi wala sa parti members yi nga njëkk a dugal ñu toog ba pare ngeen door di tànn ay rusit te fekk xëj na sax yow sa parti members yi amuñ capacity dëkk bi dafa war a raw foofu tey soo gisee ñu ngi am boo demee si United Nations body bi wala all these big organizations all over the world soo gisee Gambian si fa nekk macha allah jànga xam ñoom ñëpp a ngi foofu lu tax mënuñoo ñëw si dëkk bi liggéey because système bii moo fi nekk lii moo tax ma taxaw ne independent because boo nekkee independent sa cabinet nekk independent seetuloo ndax ki leen ngi sol yellow ndax mu ngi sol green ndax mu ngi sol blue ndax mu ngi sol purple seetuloo ndax kii votoon na ndax votutoon seetuloo ndax kii mu ngi si parti ndax nekkul si parti loo ngaa seet mooy seen xam-xam ak pare pour liggéey seen Pastef because man doo ñëw nga toog di la man time is money te foog nga liggéey dëkk bi foog ñu door di liggéey dëkk bi mun a dem kanam saa yoo demee Sénégal boo fa géejee nga dem fa nga gis lu ees Gambie nag dafa tuuti 2 million inhabitants fii neex naa jagar kenn mënut a wax ne naka tuddaati yow kenn rek a war a nekk office ñu involve we are all Gambians because sooy dem pour sànni karta ñu bëri dañ laa sànnil karta ñoo xam ne collision bi ñi sànni karta dañ sànni karta based on changes bi dañ sànni karta based on seetuñ ne waa kii parti la ñëpp a jóg soo tey waruñoo seet si biir office bi ne parti diw moo bokk collision so parti diw nitam yëpp dinañ senta fii parti diw moo bokkoon collision ñoom tamit seen nit yëpp a ngi that's in itself is corruption la party leaders yi sax ñu formoon collision bi sax waruñu woon a jël ministry position foog loolu foofu la yaaxu of course commencé because yow suñu la joxee nga nekk it's all strategically located they strategically positioned it's all strategy okay you understand because Ministry of Interior gan bu dugga si dëkka wala investor bu dugga di nga ko yëg Ministry of Tourism ku ñëw si dëkka bi pour invest as far as tourism di nga ko yëg Vice President yaa ngi position président bi moom he's in La La Land moom bañ koo tànna seetuñu woon sax qualification am seetuñu woon sax abilité am
So they feel that they can just put somebody there Just to remove that all they the can manipulate. Because tey bu fekkee ne ñun political parties yi taxaw wala political aspirants yi taxaw yépp ñu naan oh da ngeen war a def lii da ngeen war a def debate dañ war a seet naka ngeen di def dañ war a seet lii dañ war a bañoo taana Adama Barrow His Excellency Adama Barrow bañ koo taana ndax defoon nañ loolu yépp because xam naa ne in that UDP even though it was the majority amoon nañ ñeneen ñoo xam ne probably they had better qualifications pour taxawal wala koo xam ne xam na constitution wala xam na dëkk bi wala xam na good governance fooguloo loolu moo ñu lead to all this of course coalition bi their mandate was clear it was two one to take Jammeh out and two to set the country straight unfortunately first one bi they succeeded so it was successful waaye as individuals foofu lañ félee okay so moo tax ma ne la the whole system because party leaders yi nekk party leaders ñi ñeena ñi nekk foofu noonu xamuñ sax li ñoo def and we all know those people you understand they could have selected somebody in their party to be a minister because just because you were part of that doesn't mean you take positions comme na ñoom dañu ñëw ñi jël seen position si jël seen position dugal seen nit ñi whether they have capacity and whether they don't have capacity this is why the whole country the whole government is like a bantaba ñi war a liggéey ñu ngi toog foofu bëggal liggéey waaye mënuñoo liggéey because ñi leen jiite nekkuñ ci liggéey mbokk yi bu su dee yéen a ngi doog a seetaan yéen a ngi seetaan Fatu Network suñu jàmbaar yi tey nag ku ñu fi am mooy Marie Sock dégg ngeen ko macha allah si wax yu rafet yi nga xam ne yooyu la nekk di joxe waxtu bi nag daf ñu dab suma second to last question bu ma laa laajte mooy ba tey dañoo des si politique bi because yow tamit si nga bokkam ñu ñëw si bu nga génnee taxaw wane sa intention si réew mi nit ñi wax yi bëri woon nañ ñii dinañ wax li jigéen na dem toog si waañ bi na jigéen dem fóoti na dem toog si sëy bi ak yooyu noonu ñi commencé di George ñi commencé di wax leli ak leli ak leli loolu naka nga ko jëlee woon ak naka la ñëwee ak yow well surprise ma boo nekkee si dëkk boo xam ne dafa tëju you know for many years loolu rek nga war a expect waaye pour nga break through il faut nga accept loolu yëpp bi ko ci la bokka bu ma génnoon loolu yëpp xewutoon du woon du nekk sax suma jàmm because people have different opinions ñun ñëpp xam nañ education level bi nekk si dëkk bi te education miinuma rek jàng miinuma rek yëy bukk education in the sense ne bët bu ubbeeku xol bu ubbeeku yaatuwaay ñaata nit a ko fi am liñ xam lañ xam ñoom pour ñoom jigéen ñeena yi si jigéen si waañ la war a nekk boo demee si dex gi tey dangaa gis benn góor am ñeenti jabar di youngest jabar xëj na mu ngi 18 19 mu ngi am already ñaari doom nga gis ñeneen ñi tamit ñu ngi am ñaata doom waaye benn góor gi rek mënut a def dara soo jigéen yaay xëy dem béyi jigéen yaay xëy suñ béyee ba pare ñu ñëw tooga seen doom yi ñëw raxas bool clean wala xale yu ndaw di tooga di raxas bool school sax duñ ko mun a dem that is the reality in the provinces so ñooñu duñ mun a understand ne jamono biñ nekk nii jigéen si dëkk àddina bi yépp dañ jóg màndu jigéen du pour ne si waañ bi rek lañ war a nekk ñun ñoo toog jamono ñu def loolu parce que góor yi njëkk yi dañ daan liggéey jabar yi toog kër di toppatoo njabooti suñ maam yi dañ daan xëyi jigéen yi toog kër toppatoo njaboot yi te di nga gis njaboot yi duñ manqué dara suñ maam yi ñun ñëpp jógee nañ fa waaye jamono biñ nekk nii jamono dafa miti jigéen yëpp a jóg di dimbale seen jëkkër yi te léegi-léeg nga gis jëkkër dem amatu doole surtout time yi 22 years yiñ passé nii góor yu bari dañ leen démoralise góor yu bari dañ leen démoralise ñu ekkati jigéen yi soo biñ ekkatee jigéen yi ñoo nekk di daan seen doole di dimbale góor yi di jàppale góor gi soo lu tax jigéen bon mënut a yóbbu réew waaye right now yow soo nekkee yaay si biir kër most of the time sa doom si yow laa ñëw pour school fees si yow laa ñëw pour lekka si yow laa ñëw pour uniforme yow yaay rek la yépp balaa sa jëkkër ñëw moom tam mu am sax lu mu lekka te loolu yépp di nga ko def nga xëyaat ci suba liggéey ñëw di def loolu yépp ba pare nga ne jigéen mënut a yóbbu réew
loolu dafa dellu gannaaw. loolu dafa passé te am nañ fi ay jigéen yi nga xam ne nekk nañ fi vice président. te ba léegi yu ngi am jigéen yi nga xam te ne moo nekk vice président. waaw am nañ jigéen yu nekk vice waaye am na sax jigéen yoo xam ne dañ ma challenge ñu ne ma waaw amoon nañ fi ay vice amoon nañ fi ay jigéen waaye defaluñ ñu dara ma ne leen. jigéen ak jigéen. waaw man leen waaw wax nañ ma ko ma ne leen. jigéen yooyu. ñu ngi woon si ron nit. dañ nekkoon si diktali nit. soo liñ war a def. munuñ koo def. parce que ñoom kenn rek. boo leen joxoon mantu bi. dinañ def liñ war a def. waaye su la nit ilifee. si waawam ngaa dox. su la nit ilifee boo nekkee vice am nga président. président bi lim la wax moom ngaa def. yow soo waree jël sax funding nga ne dama am funding pour defal lii mun na la wax ne look before we do that maybe let's do this first. so yow sa secteur wala li ñi nga war a def doo ko mun a def because yaa ngi am na ku la jiite. then we turn out our vice nekk quiet dummies in the office. then ñu ne why is this woman not doing that. waaye soo amee jigéen bu jiite. then li nga xam ne wàllum jigéen la. te soo dee jàppalee jigéen xamal ni jëkkër ji jàppale nga ko. parce que kër gu nekk. benn góor majorité fii. benn góor ñaar ba ñetti jabar. jabar ju nekk ñaar ba ñetti doom loolu ñaata la. that's over 10 people. over 10 people in one household. ci benn góor. soo jàppalee ndaw boobu nga jàppale jigéen ji. jàppale nga góor gi. si sa wax déggoon nañ fi ngay wax affaire yi dictatorship ak yooyu. te nga nekk ki nga xamante ne yaa ngi yëngu si politique te nga nekk jigéen. fan yi rek dégg nañ ne njiitum réew mi His Excellency président Adama Barrow muy wax ne moom su fekkee ne Gambie ni votal nañ ko 2021 ba mu nekk président. political rallies yi nga xamante ne events yi ñu ne dee def yëpp mu ne daf koo stop. foog nga ne wax jooju noonu ndax mu ngi xentu lu mel ni dictatorship yi nga xam ne Gambie ni passé woon nañ ko xeexoon nañ si ñu bëri ñàkk seen bakkan gis na loolu dagg ndax fooguloo ne sa xalaat melut ne loolu mu ngi xaw a andiwaat lu ñu joxe woon ginnaaw. well man li ma yokk rek si loolu maa ngi wax si His Excellency Adama Barrow ne bu fekkee ne day lal njataay ak ñi koy waxtaanal ñi di ko waxtaanal wax yu mel nii moom tamit mu jóg ñëw si media bi di ko repeat si media bi na moytu parce que Gambien bi du nangu lam sonna 22 years opération boobu ñëw dugga ci njiit bala ngaa wax il faut nga seggaat li ngaa wax il faut nga xool li ngaa wax parce que yow wax nga ne yow piis nga bugga yow bugga ngaa jubalee Gambia léegi boo ñëwee nga ulbati nga wax ba pare léegi few days later sa spokesperson ñëw wecci ne nit ñaa bugg a ulbati wax bi ej na kooku daf ko wax because tudda na international bodies si letaam bi si naka turaati si lim génnee tudda na international bodies yi di wax naan it was misappropriated and interpreted. loolu xëj na kàddu bu mu bëgg a pour international body bi déggal loolu ne dañ ko misinterpret waaye nañ xam ne international bodies yi nekk fii office boo gis mu ngi am translator te bu fekkee ne président bi foog naa si olof la làkk te làkkutoon séeréer olof la làkk international bodies yi nga gis nii dugal seen office am nañ séeréer translator am nañ wolof translator am nañ all kinds of translator so you cannot fool them so man dama advice rek suñ head of state léegi-léeg kaddu bala nga koy génnee il faut nga seggaat ko doo jël loo xam ne yaa ngi toog ak sa advisors ngeen waxtaan ñu laa dooleel naan déedéet li yëpp da nga ko fi war a génnee li yëpp doo ko def lii nii yow tam nga jàpp kaddu googu parce que ñoom ñëpp ñu ngi wax loo xam ne yow da nga ko bëgg a dégg yow tamit nga génnee loolu ci askan bi fooguloon nit ñi si boppam ñoo dee Gambie nii suñ boppa yéena si ñun suñ boppa ñoo dee puus ñu ngay wax ne bëgguñ dictatorship waaye dafa mel ne ñun suñ boppa ñoo dee puus nit ki mu nekk dictateur si boppam waaw boo nekkee man gis naa loolu boo nekkee njiit ñi la wër dañoo door di la sikkiyoo di la naan yow njiit nga waroo def nii
yow njiit nga waroo sol lii yow njiit nga waroo doxee nii foofu la dooree parce que bu fekkee ne yow njiit nga yow waroo sol lii te fekk yow li nga sol óor na la ne it's okay you feel okay te decent na wala ñu ñëw ne njiit nga waroo def nii wala waruloo meet everybody yow tam nga doot di tëju suñ la tëjee bu yàggee ñoom liñ laa wax rek ngaa xam yow doo xamante li xew si dëkk bi yow doo gisati li xew si dëkk bi parce que sooy génn ñu escorte la ba yow doo gis dara lu dul ay escorte di nga réer te loolu it's a comme ni ma la wax rek it's a platform for dictatorship the whole naka tuddati structure is set for dictatorship ba pare nga toog foofu noonu yaa ngi ron sa parti yaa ngi ron sa dëkk bi it's a conflict of interest waaye bu fekkee ne ñoom ñi la wër ñu ngi laa jox this wrong advice my friend you will come out wrong njiit foog nga am sa own njiit foog nga am sa own character li ñoo oo caractère man bi ma génnee am na ñee nañu kawaram bi mutut njiit daf ko kot mutut njiit waaye bu président bi tey jóg am jabar mu kot kawaram wala nekk tubaab ñu tàccul ko tubaab la parce que góor la waaye because jigéen la I am more scrutinized ndax jàng na ndax def na nii ndax def na li nga nekk jigéen sax nga dagg sa kawar bi loolu sa choice la yow nit ku nekk am na choice am te am na right pour mu mel nu mu bugg a mel si boppam loolu moo gën a tane sax sama gis-gis dan ñuy am ay njiit yi nga xam ne dañuy ñëw si jigéen ñi nax leen ñu sànni leen karta jox leen ay promise yoo xamante ne ni ñoom leer nañ ne promise ñuy joxe duñ ko mën a def ñu nax jigéen ñi ñu daw seeni ginnaaw xale dawi seeni ginnaaw ba yàlla def ñu am nguur ñi ñuy njëkk a tuutal mooy jigéen ñooñu si seeni bopp ñi ñuy njëkk a sànni si suuf toroxal ak ay mbéj parce que gis nañ jigéen ñu mbéj si biir marché Sarekunda fii vidéo bi mu ngi all over Gambia jigéen bu génne ne dañ ko mbéj te borom uniforme ba ko mbéj ko su lu dara lu génnee sa place fii bul fi jaayee nga toroxal jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo la taxawal nga jógee si loolu nga dem dooleel beneen jigéen bi nga xam ne nekkut waa réew mi nekkut waa juddeewu si réew mi sax nga andi ko ci réew mi nga dooleel ko mu passé jigéen ñi nga xam ne ñoo la sànni loolu karta waaw waaye moo tax ma ne la Gambia dañ am pour ubbi seen bët yaatal seen xol man tey mun naa sol wig waaye balaa bëccëg wig bi daf maa sonal ma sànni ko because maa ngi liggéey su ma eewoo sax aw ma time yi taxaw di def makeup how many hours di def wig musóor sax munuma ko su ma musóoroo sax mu dimba ma door di ñax ma sànni ko bi ma nekk ndaw am naa kawar am naa musóor am naa everything waaye soo demee ba egga yenn age yi yooyu yëpp daf la dee sonal what is easy is nga dugga jël sa shower sangu pare make sànni sa tuuti nga daw because I'm on the run dama busy torop pour toog di jël 3 hours makeup su man nit ne kaay ma makeup la sax bala ngaa pare benn face bi sax man I want to get up I don't have the patience for that man liggéey moo ma ñor su ma ñëwee fii ma toog di liggéey I don't have time to be thinking is my wig su ma toogoon a yow tey ndi kon maa ngi jéem a seet ndax dinaa seet wig bi ndax mu ngi I don't have the passé naa foofu di wigu ak lifin te su ma soloon wig it Gambie dinañ ne xoola wig bi mu sol seer na parce que du ma sol lu yomba Peruvian hair laay jënda Peruvian hair ñaata la man bi ma koo jaay 3 years ago it was above over $40,000 $50,000 laa ko doon jaayee bu boobaa ñu ne kii xaalis bu mu am thank you léegi ma jóg dog suma kawar nga xam ne dafay yomba économique jarul dara wake up and go it's a problem but then I cannot be fake this is the real me I talk to you real li ma mun ma def ko lu ma munu duma ko def waaye du ma ñëw fii di yaaram lu di lifin bu ko defee ñu ne waa mut na njiit mut na kilifa waa li te ma am doom yoo xam ne ñiy wax sax ne mut na kilifa xëy na suma taawaleen mag mbokk yi ñu sant leen bu baax a baax seen seetaan ju rafet yi waxtu bi nag daf ñu xoj léegi gis nañ ne en 3 wala 4 months moo des pour 2021 election bi mu jot yow ban advice ngay jox youth si ñi nga xamante ne ñoom ñooy war a dem pour sànni seeni carte
dama bëgg youth suñu bàyyi seen xel bu baax parce que youth ndaw boo gis am na yaay te problème bi nekk ci dëkk bi fu mu nekk nii ñun jigéen yi ñoo ko mën a solve ñun jigéen yi ñoo mën a taxaw parce que sonna nañ torop am na ndaw yu bari tey buñ ñibbee ñoom ñooy génn a dem xosuli sax pour dimbale jàppale seen yaay ci kër yi divorce yi ci bari nañ sëy yi tas bari nañ single mothers yi bari nañ and these are all constraints in our society lii sax baaxul pour suñu économie bi léegi ndaw yooyu suñuy sànni kanta ñu sànni karta based on ñoom liñ bëgg pour seen ëllëg te seen ëllëg moo mun a jàppale seen yaay yi moo mun a jàppale seen kilifa yi so ñu bàyyi seen xel bu leen wax bu neex yóbbu bu leen false promise yóbbu bu leen xaalis jaral dëkk bi dañ ko war a liggéey. suñ ne xaalis daal mooy jaay sa karta because of ki leen ngi ñëw wala ñu nekk lii la wala mu ngi indi xaalis nga foog ne loolu mooy dem loolu du dem loolu gis nañ ko fi ñaata yoon 56 years ñu ngi koo dunda it's high time ñu seet loo xam ne moo ñoo njëriñ ëllëg njëriñ la yow bi nekk ndaw parce que tey ndaw nga waaye ëllëg nag kanaay kéeta pour yow in the next 10-15 years xale bu ndaw bi nekk 5 years saraka xëy na yow yaa ngi 25 saraka ngi 5 wala 7 kanaay who is catering for that child bu ko defee yow bi nekk 25 munanguloo sax waaye yow ñu ngi la teg boodeen bi pour nga dimbale ñëpp ñi nekk si biir kër gi loolu def fi bari soo suñuy sànni carte ñu def loolu ñu bàyyi loolu yëpp si xel bi te ñu dal bu fekkee ne nit win na ku nekk dal xam ne noonu la war a demee bu fekkee ne ka toog ka win bëggu leen ko muñ leen beneen 5 years a ngay ñëw ngeen jéem a seet lan la kooku indi lan la mun a def su 5 years ñëwee ngeen gis ne defu dara carte baa nga fa waat mooy sa kàddu mooy sa doole dëkk bi am jàmma dëkk bi mun a dem kanam parce que dëkk bi dañ need jàmma right now and unity loolu am na solo dëkk bi dañ nit jàmm ak unity loolu moo doon kàddu Marie ñu sant ko gërëm ko bu baax a baax si thème bi nga xam ne boobu la ñu may pour waxtaan ak ñun mu jàngal ñu ba lu bëree bëri interview bi am na solo gis ngeen gudda na ndaxte dafa am solo wax yu mu fi wax yépp ku ko dégloo xel rek dafa am lu bëri li nga si jàng man sa jàng naa fi lu bëri lan ngay am pour wax xale yi ndaxte dañ la celebrate dañ laa celebrate nit kuy def lu baax fu nga ndokkeel ko nga ñaax ko si lu muy def tam ndaw yi ñu bëri du ñàkk jigéen ñu bëri ñu ngi dem school right now wala ñu jeexal school sañu ne man bëgg naa mel ni Marie ndax jàmbaar la génne na wane na man-manam ak pas-pasam te bëgg génne na tamit di nga xam ne mooy éenam ñu xale yi nga xam ne dañ bëgg a mel ni yow noo lan nga am pour wax leen li may wax xale yi nga xam ne tey dañ bëgg a mel ni man nañ bàyyi seen xel li ñooy def tey parce que li ñuy def tey mooy seen ëllëg tey soo gisee ma mun a taxaw ne damaa nekk président am na yu bëri yoo xam ne aw ma woon privilège sax pour def ko parce que suma parents yi nanguwuñ so ñu bàyyi seen xel yu baax social media bi xam nga ak yenn yi loolu yëpp archive la loolu yëpp ëllëg soo bëggee nekk dara dina ñëwaat so ñu bàyyi seen xel si loolu man nag dëgg la da ngeen ma bugg a celebrate waaye dama bugg a jël loolu delloo ko jigéeni Gambia parce que jigéeni Gambian yi they are very resilient jigéen ñi Gambia macha allah mun nañoo muñ te dëgër nañ so celebrate bi ngeen maa celebrate it is not for me it's for all Gambian women that are out there struggling and making it happen macha allah waxi daw na yaram lool macha allah te mu doon ki nga xam ne ku wàccee boppam la ba ku ñëw pour ñu ndokkeel ko mu jël ndokkeel boobu noonu yëpp jox ko yéen jigéeni Gambie nii lii xanaa daw na seen yaram ñu kontaan si yow bu baax a baax si waxtu bi ñu jox tamit yaatal bi nga fi yaatal ñu ngi mel ni fii lañ dëkk kontaan nañ lool si yow mënoon ngay bañ comme ñeneen ñi ñu leen def call leen kaay ñu salbe non man dama busy man dama nii waaye loolu yëpp fekkuñ si yow waxtaan bi neexoon na su ma la koolee aw ma la soo pare nga call ma dëgg it means a whole lot to me ñu jaajëfal la bu baax léegi loo am pour wax Fatou Network bu nekk sa Fana World Fatou Network jërëjëf continuer di def li ngeen di def programme bi ngeen def nii it's very good it's high time ñu door di celebrate each other waaw bu ko defee tamit ndaw yi mag xam ne boo demee ba gis koo xam ne mu ngi def lu baax pour réewam ñu jox ko cër jox ko respect foog naa ne seen network bi li moo def nii it's very positive te ngeen continuer rek ba pare yéen ndaw mi nekk fii di liggéey ngeen jàng ci lu bari understand nga bu ko defee yéen meen ay media bi loo leen génnee ci biti dafa affect everybody
So it's always good to show positive and portray Gambia at its best. te lu tax ñu ne America is great it's not about America is great de boo duggee America di nga xam ne America bari na problème waaye duñ ko mus di wone duñ mus di advertise negative about America it's always the good so Gambia nag il faut ñu door de celebrate the good of Gambia bu ko defee loolu supersede the negativity macha allah waaw jërë leen jëf thank you so much Fatou Network loolu am na solo kon lu baax li nekk si réew mi ma nee na ngeen génnee ko mu ku nekk am na lu bon waaye nañ ko denc mbokk yi ñu sant leen gërëm leen bu baax di leen jox di daje ba semaine bi ñëw insha allahu taala assalaamu